waaye ci naka. bi ci njëkk mooy wàññi doole président bi ba dootul sañati def lu ko neex même bu demee ba def lu ñu mën a dippee un manquement grave maanaam jéggi li ko warloog askanam ci tayef président boobee mën nañu teggi ndombal tànkam te ka koy wuutu mooy un vice président boo xam ne ñoom ñaar lañu tabandoo. ñaareel bi mooy dindi pouvoir bi président bi di am ci yenn bànqaasu yoon yu ci mel ni conseil constitutionnel bi ñu fas yéene dippee cour constitutionnel buy moom boppam. fexe itam ba procureur yi dootuñ tënku di ci ministère de la justice bu leen di defloo ak a waxloo. ñetteel bi muy taxawalu ñu naan juge des libertés de la détention loolu li ko tax jóg mooy bu fekkee daam ku ñu bëgg a tëj alors que tëj boobee mën naa ñàkk kooku yi représenté wul benn danger pour Sénégal te itam buñ ko bàyyi du rëcc du génn réew mi juge des libertés boobee dafay sàkku ñu bàyyi ko placé ko sous contrôle judiciaire su ko defee ñu féexal kaso yi wàññi longue détention provisoire yi. ñi nga xam ni nag mënuñu leen ñàkk bañ a tëj kaso état du leen bàyyi ñu tëdd ka yeewu ci biir prison yi ñii dañuy am possibilité liggéey ñi amul métier ñu former leen ci biir kaso yi ba bu ñu génn ñu am qualification professionnelle ku leen di permettre ñu jëriñoo seen xam-xam ci biti. donc yii mooy yenn ci ay réformes yi gën a am solo yoo xam ne coalition Diomaye Président fas na ko jëmal ci bu ñu leen falee maanaam lu bari ci li sénégalais di jàmbat ci doxalinu yoon dafay jeex. li jeex Sénégal tamit mooy ab autorité luubal suñu xaalis ñu jàpp ko loxo ci poche à travers ay rapport d'enquête président bi jël dossier bi dëgg ci tànkam milliards yi ñu sàcc nax saa yi coalition Diomaye Président ne lii itam dafay dakk